إحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu mboolem doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àddina si di jiital nuyoo bi His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm ak ñi mbokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi caabeeg la féetoo gannaaw yal na la yàlla teggil natt boobu ba nga dellu ci say biiri njaboot di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi sa yaram ngi sutante nga nekk ci lopitaan yal na yàlla fugg sa bopp ba nga dellu ci say biiri njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma pa alxaaji Moustapha Mbub di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp kum fa fekk ak ñu ko fa fekk di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndey Yaasin Njaay mi nga xam ne moo fi desani yal na ko fi yàlla bàyyi mu gunge njaboot ji ba ci kanam ak kanam di nuyu suma ñaari ustaas yi nga xam ne ñoom laa dee bokkal jotaay bi di ustaas Moustapha Sall ak ustaas Moro Kannaaji di nuyu suñ caméra woman di dalal nag tey suma mag suma xarit di His Excellency Alhaji Ibrahima Mbub mi nga xam ne moo toogal Gambia fere ca réewi India di suñ ambassadeur député ambassadeur fere ca réewi India di ko dalal tey ci waxtaani ànd taxawu daara tey nag ma daal di bàyyi suma ustaas yi ñu daal di nuyoo ustaas Moustapha. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wakki gannaaw bi sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullah amaat kontaan ak mbégte dellu si waat ci seen jotaayu daara niñ ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu nekk wala bokk semaine bu nekk ci waxtu bi dina ñi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi Oustaz Moro Kannaaji nekk ci sama ndeyjoor di nuyu tamit suñu gan bu tedd yi nga xam ne moom tey lañ ko am moom ci plateau bi di Serigne Ibrahima Mboup nekk depuis ambassadeur fële ca naka India di nuyu soxna Ami Mbuub mooy tamit Al Ihsan Foundation di nuyu sunu caméra woman ak di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñuy seetaan di ñaan yàlla kàddu yi nga xam ne daan nañ ko lay gën a doon kàddu yoo xam ne day jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf oustaz ñu ngi laa fay kàddu yi rafet na ñu daal di jox oustaz Moro moom tam mu nuyoo. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira na ala tento kola subhanahu wa ta'ala atama yalon ko a jarta ka tentu be salla kila fanama sallallahu alayhi wa sallam atama munna sabuñima annabiya moti o kolan be badimol be kon donna badim misilmol Gambia jang anen Gambia e bandala programme o ñinna me yalon ko nim misilmol bele be dendinala be na kafño kondonna mbadimma Moustapha Salla nimmen be programme o ñin kono na lunta mba fana mba kondonna min kata Alhaji Ibrahima Mbub mi yalon ko atel be siren Gambia e India deputy ambassador alhamdulillah fana mo dino kanu telati biya nata kafum fe programme o ñin do mba ten plawla mba ni mbarala be Ihsan Foundation la ñaaton ko konto na men kata soxna Amina Mbubti alhamdulillah be ala dana subhanahu wa ta'ala fa ala se baraka ke foundation o ñinto ala se foundation o ñin so ñaato tala be ala dana fanan kumol men yalon ko fala jang asa kembe na fati dunia jang anen akiyam lolu seni be banko ñaaton ko fanan konto na anala do ko lalbe den fitala jangro mba fala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baraka baake oustaz ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaan yëpp ñu dal di bàyyi His Excellency Ibrahima Mboup moom tam mu dal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillah a'uzubillahi bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad
الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ko njëkkee comme ni ko ami bu waxee suñuy ñaari wayjur suñu baay Alaaji Moustapha Mbuub mi nga xam ne yàlla dogal na mu fay ko yàlla ko foofu dàqal fii foofu suñu yaay Ndey Yaasin Njaay mi nga xam ne moo fi des yàlla na yàlla ñoo di fanam di nuyu His Excellency président Adama Barrow di njiiti réew mi moo ki nguuram ak moo ki ñuy liggéey ci nguuram gi yëpp di nuyu tam bépp Gambian góor a jigéen maak ndaw di ñaan yàlla defal ñu yiw maa ngi gërëm nag oustaz Moustapha Salla ak oustaz Moro Kanaji ci seen xam-xam bu rafet boo xam ne programme bi man dinaa koy follow all the time online di gërëm it suñ caméra woman bi di gërëm na bu ak gërëm ñëpp wax ki may mujjee nag mooy Seyda Ami Mbuub yàlla def na ñu bokk ndey ak baay waaye wax dëgg yàlla ci lii mu yëngatu dafa sedd xol bu baax a baax ndax yàlla may la rek a joo xam ne dafa jub lu yàlla jub lu diine kooku dañ koy tiitaroo kooku dañ koy sagoo andalu tax diine mooy dëgg mooy rek li nga xam ne moo la mën a jox taranga àddina jox la taranga àllaaxira man nag daw naa ba sonn wax naa ko ne ko man duma ustaas bàyyi ma rek mu ne ma déedéet foog nga ñëw laa ko ne ami ba daw naa ba sonn mu ne ma déedéet foog nga ñëw ci programme bi laa ko ne waaye ba tey ba dinaa ñëw ndax danga ñu oo ci xam-xam te dama riit benn hadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu jógee di uti ji xam-xam mu ne malaaka yi dañ koy firil seeni laaf mu ne ñooñ suuf dañ koy ñaanal ñooñ asamaan dañ koy ñaanal mu ne xattaa jënn ca biir géej ga sax dañ koy ñaanal kon noonu la xam-xam fooree kon nag ane comme que nii la dinaa ñëw ngir man tam ma am ci yiw yi waaw jàngee fi dara waaw kon nag jërëjëf ñu ngi lay gërëm di gërëm wax dëgg yàlla ulama yi toog di gërëm al insaan di la wax ne wax dëgg yàlla fi nga teg sa tànk foofu la waaw di dem ci daara yi di jàppalanteeg ñoom di dem ci jumaa yi di jàppalanteeg ñoom yàlla de moom ku ko lebal di nga xam ne lebal nga ko jaara lebal waaw ñu emagum fii ba ca kanam asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Al Islam man nag Cheikh Al Islam laa ko wax toujours ba Cheikh Al Islam laa koy ooyee léegi Ibrahima bu ba tey ba Cheikh Al Islam laa miin daal waaw man loolu laa miin di ko ooyee waaw kaddu yi rafet na jërëjëf moom aw ma lu ma ko wax ndax moom al insaan biñ jos commencé boo xoolee si vidéo yi fuñ teg suñ tànkam moom moo ñu na faa ànda wallahi dafa wàcca liggéey du tere dina jóg toppante ñun moom moo ñu gën a bugg a diina moo ñu woon yoon wi ba ñeme macha allah di wax rek ne alhamdulilah ba tey rek Al Insaan Foundation ànd waxtaan taxaw daara ñu ngi leen a ooyaat rek nag di leen won ne daara yi soxla nañ dimbal ba fi tey daara yi soxla nañ dimbal ci wàlli dundu ci wàlli maalo ci wàlli fajanteeg xale yi ñu ngi leen koo fàttali di wax ne daara yee ngi soxla ay teen gas teen yee ngi fii ndox mi mu ngi jafe si yenn daara yi ñu ko fàttali rek penc bi nga xam ne toujours si ñoom la ñoo ñëwee di ñaxtu li nga xam ne moom la ñoo ut pour yóbbu ci daara yi di fàttali rek donation kat yi ñi nga xam ne ñu ngi donate yal na yàlla fay leen te yokkaleen di leen wax rek ne nag nit nañ moo donation ba tey Al Insaan Foundation daara lañ fi taxawee di wax ne tamit jumaa itam dañ leen ci boole di leen jox cash power parce que ñoom tamit léegi-léegi ñu am jafe-jafe cash power bismillah tey nag alhamdulillahi rabbil alamin tey dañ am benn topic boo xam ne macha allah
topic boo xam ne topic bu ala dawme la topic boo xamante ne nii ki ñoo waxtaanee day rëy na ba jaaxal ñu waaye nag mënuñ ko ñàkk a waxtaanee ndax cofeel gi ñu am ci moom dafa am doorin wante amut fu mu em muy ki nga xam ne tey mooy buuri buur yi di yërmande yi di arrahman di arrahim di almalik di alxuddus di alsalaam di almuhmin di almuhaymin oustaz téye leen ma lu ko mooy damaa continuer rabbur rahma tey moom la ñu waxtaanee ki nga xam ne tey lépp lu xew moom la ki nga xam ne tey man waxtaanee sax tuuti naa ci akamaa ci ndaw waaye moom dafa nekk koo xam ne yàllaa ma ko nattoo moo ma nattoo boppam bi nga xam ne su ma juboo ci moom du may àndatee suma sago bu ma ko nit ñi téye tey nag ñuy waxtaanee buur bu màgg boobu buur bu tedd boobu buur bu kawe boobu buur boobu nga xam ne ak a xereñ ak a bari bagaas tey moom lañ fas yéene waxtaanee ma njëkkee ci waxtaan bi rek oustaz Moustapha Sall kan mooy yàlla kan mooy suñ borom subhanahu wa taala ca xereñ nga ca doole ga ca kàttan la ca lépp nag kan mooy kooku. alhamdulilah soxna Ami laal nga li ñuy wax laal nañ tàppaaculi yi. wallaahi. ki nga xam ne moom lépp moom la. àdduna li fi dàq mooy xam kan mooy yàlla. doomu aadama day faral di wax ne nit soo ko xamee rek daanaka am nga lépp. tey booy defal nit dara wala nga koy liggéeyam li jiitu li nga war a njëkk a lijjanti mooy xam li mu bëgg ak li mu bañ. ci gannaaw. mooy kan ba façon nit la ndax ku ci nekk boo nekkee ak sa boos da ngay bëgg sa boos teg la fu kawe fonk la loolu nag la koy may mooy nga xam kan mooy sa boos. ci kan lan la bëgg lan la bañ. kon yàlla bi nga xam ne moo bind doomu aadama wàcc ko ci suuf. ba mu war a mën di dàq lu mu am ci àdduna mooy mu xam yàlla lu ko bind mooy kan. moo tax yàlla ci alxuraan daf ñu wax boppam mu leer nañ ci barab yu baree bari mën naa ci jëlee rek ayatul kursi ma ne allahu laa ilaha illa yàlla mooy buur bi nga xam ne amul kenn ku ñuy jàmm ci kaw suuf ku dul moom. wax ñu nag mooy kan parce que ku ci nekk booy ne diw mooy kan ñu naa diw yéen nii la mel naa la mel alxay kii dund tëdd mosadi kooku moom bu ñëw xool moom foog naa moom amuñ sikki sàkk ci ne kenn la alxay mooy kii dund ba faw am du mosadi te dundam gi am fu mu commencé ñu naan bis sàngam la commencé. amul it fu muy yem. waaye alqayyum mooy ki nga xam ni lépp luy dox ci kaw àdduna moo ko taxawee. borom kàttan lu mag yi. nga xam ne amul fenn kàttan ak amul fenn dara tëwut ko nag. wallaahi lu la tële. wala boog loo tële yow doomu aadama yow mbindeef xamal ne yaa ko tële waaye yàlla tële ko. loo xam ne nit dem na ba jàpp ne lii is impossible mënul nekk. fekk ne yàlla moom wa alayhi hayyin yàlla nee na loolu lu yomb la ci moom. doy na rek kon. jaar nekk rek mu ne. jaar kon alqayyum mooy ki taxawee lépp waaye li ci rawati mooy daal ta'khudhuhu sinatun lu gëmëntu. yàlla du gëmëntu de am na ñu léeg-léeg nga dem ba jàng ñu ne oustaz yaa ngay gëmëntu de nit la moo tax. yaa ngay naraw nit la moo tax nit la moo tax. waaye yàlla daa ta'khudhuhu sinatun du gëmëntu wala nawm du nelaw xam nga sax balaa nga nelaw sax day fekk gëmëntu am. digg la waaye koo xam ne du gëmëntu kay kooku du nelaw waaye mu tere lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard yàlla soo ko bëggee xam mooy asamaan ak suuf lu fi ne moo ko moom yàlla ñun ñii ñëpp moo ñu moom tey comme ci soxla tey nga wuyu ko kenn amu ci pexe kon
lépp moo ko moom lillahi ma fi samawati wa ma fi ard yàlla moom li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf. ñu tege ko foofu suñ loxo parce que waxtaan wi tey dina yaatu te dina xumba lool oustaz Moro Kanaji yow it maa ngi noonu di la laaj kan mooy suñ borom subhanahu wa taala. alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina bi kumala ma me yalon ko kumantara way santo wala mo jamala mo alate subhanahu wa ta'ala ala atala mo dafamol be mariyota atala mo korbal kula mansote mansome yalon ko man kor kula abe jam farim fanan nasi man ko tol mo mela bela asembo man dan blasoto ala no fana man dan blasoto ala kawo kaca womo wajibolete misilmol be kan atele mu fem folote misilmo ñanta men lonna janni lu fen do lon wana kila sallallahu alayhi wa sallam kabrin ala pareta ka ki ala mantol kan pura ya ala le letaro futandima ala ya folo la karandi folo jibril jita kan alayhi salatu wassalam ay soro folo men jinda kan wala mu iqra bismi rabbika alladhi khalaq ako muhammad ye ala to karam man so me yalon ko atele daro kabrin kabon bemba adama kana bula atolla anen dafen kotonol kabirin jinnol fo malaiko la anen dafen kotonol men yalon ko be sansanto dafen kotonol men yalon ko be banko kan be wulol ko no be balko woto ñin topic ko ñi mamira nana sita topic la jamen ko mata ñin topic ko atelum topic ko me yalon ko atel ko mata topic ko bet bawo ala be wala fo kanje andu abe wala ñama fana lonnalu ya fa ko ita alpha ning ale hanje dingola ni lafte dingo ye nafa ilafte di barako e tare dingoto e dingota ya londe ala kando ni ala bale ko dunia ndabe la feren dunia la wala mbela feren dingo e barako soto ye dingota ya dundi fe wo fen karam la même manke ala la karamte e salon ko ye dingo bale ala la andum ni dingo fanam bina be sila na fala wato men don ala be dafa nam balle dingo la wala mo fem follow de mo nyanda men lon na wala mo Allah subhanahu wa ta'ala kando atel mo man soti me alon ko ay kayro be fudi atel mo man soti fana me alon ko ko be atel ko ngaf ñu ma ya fa janne Allah la ilaha illa hu e katel mo alquran ko no ayoti mem fisata ayol beta ayati je mem fisata because munata na fisata ayol beta wala mo ayatul kursi aka alala man kutole fo moli abe wala nyama fana kul huwallahu ahad wa soro fana sorandi sora soto bara min fudi wala akumayande wala ne ko kendi mo do kila la saygol ko ne katata nabi mol salindla atla salwo sale aka kul huwallahu ahad aka wal fa ala salol do tata reporto di kila la sallallahu alaihi wasallam ako kari de atarta wato wate nabe salindro la taka ayatu Allah fanko kul huwallahu ahad da masatul ikhlas ako da mal karamal sal sorol ko kila ko ala ko mandina ya ko mandina nata kila jinaka sallallahu alaihi wasallam aka mun ke do wala e ka sotu ikhlas da makaram ina sal sorol ko aka ko nga soro ni nga kanu la walati kando ala la man ko tol do fokanje kila kay ko sallallahu alaihi wasallam kay ko ala fana ye kanu kabri soto ikhlas kanu do alon ko ala ye kanu akamda ala ni ya kanu do ala be kanu la wala na to be ko nyin ko mata bake be ala dana subhanahu wa ta'ala fo ala se baraka ken na kuma kan subhanahu wa ta'ala ya amina fana nyin to be ko nyin tombo ala kanu tolle kanu del ma ajibe ala bungol kono
dawda allahu ɓe safere nje dawda allahu la fenkoɓe ɓe jaa anda sa abla fenko kono forum kendo kono me alon ko ba dawda yaje dawda allahu ɓe safere nje man fenje jannaman ka allahu wa oustaz Moro man Allah ya sama xarit dara ko mooy sama xarit jërëjëf oustaz ko barka Mbacke te dañoo waxtaane koo xam ne te dama kontaan xaalaa am ba pare wala waxtaan wi di continuer léegi nañu ñëw ci Ibrahima Mboup Baye ñu ngi lay laaj kan mooy suñ borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamal buur bu màgg boobu. Ida Amin Mboup bala ma tontu dama bëgg a wax rek benn xisa pour boo ko ak askan wi man yàlla dafa def ma jàng nasaraan laa jàng ba am ci sumay kayit waaye dañ daan dem nantu daara nag jamono yi may jàng Amérique maa ngi fàttaliku dañ daan def samedi bu jot dañ daan play football ba ma àggee ci school bi ma jàngee di University of Kansas benn ajuma ma dem ne xaaral play football léegi bi ñoo play ba half time ma seen benn naar buy ñëw na pour naan ndox fi ma doon naanee léegi ma di ko tooñ na naan ko yaa cheikh mu ne ma kon yow jullit nga ma ne ko waaw mu ne ma lu tax duñ lay gis ci jumaa ji ma ne ko man de xam ma woon ne fii dafa am jumaa mu tegtal ma ca ajuma next ajuma ma dem julli ci daal di fa dajeeg moom dajee faak African students yu bari mu daal di ma introduce ak ñoom bala may génn mu ne ma dee nga arab ma ne ko man de dégguma arab waaye nag jàng naa daara fer naa ija boo ma ubbilee dinaa mun a jàng mu ne ma man understand ma loolu yow mun ngaa jàng alquran waaye dégguloo arab ma ne ko déedéet ñun suñu réew yi dañ ne dem daara ñu ñoo jàngal alif baata ba mu jeex nga tari saar bi xam ko mu ne ma waaye kon yow da nga ma bëgg a wax ne boo taxawee kabar jàng fatiha jàng saar dooy xam li ngay wax mu ne ko wax dëgg du may xam nga mu ne ma bismillah kon yow xamaguloo diine ji yow xamaguloo yàlla mu ne ma téere alxuraan baa ngi nii Yusuf Ali comme que anglais nga jànga mu ne ma dee koy riit ci english nga xam meaning bi mu ne bu fekkee xam nga meaning bi li yàlla lay wax mu ne ci ngay doog a xam kan mooy yàlla bi ma joxee téere bi nag ma dooree ma fàttee de man dama dooree suratu naas di éeg di dem wala di dem suratu al jinni di dem waaye ba ma demee ba àgg suratu al furqaan man foofu moo tes suma xol bi ca laa xam ne digga kon nag pour ñëw ci sa question bi ne kan mooy yàlla laajte nga lu rëy ndax koo xam ne amul fu mu commencé amul fu mu em li sëñ Moro wax léegi qul huwa allahu ahadun allahu samadun lam yalid walam yulad loolu mooy ID card yàlla ma ne su yàlla amoon ID card saar bi mooy ID card am ndax man yàlla kenn laa ci ñëpp ci man lañ wéeru juróoma mu ne walillahi al mashriqu wal maghrib fa aynama tawalaw fa sama wajhullah inna allaha wasilu alim mu ne maa yàllay penku maa yàllay xarfu foo tourné rek man yàlla ngay gis waaye dafa am aaya bu doy waar boo xam ne man loolu dama ko dee gëstu ba léegi maa ko gis mu ne wattaqullaha wa yuallimukullah wallahu bi kulli shay'in alim mu ne ragal leen ma rek ma xamal leen te man yàlla xam naa lépp kon nag ana kan mooy yàlla nañ koy xamee jafe na waaye tam jafewul ndax nu aqrabu ilayhi min hablil wariidi man yàlla maa leen gën a jege seen buumi xol yi kon nag ku ragal yàlla mooy lépp boo ragalee yàlla sëriñ su mag si fi dégg nga nekkoon ñoom Alaaji Ibrahima Niass ñoom Maam Maodo Malick Sy ñoom Cheikh Ahmadou Bamba xaata Cheikhu Tidiane ñoom Cheikh Abdou Jilani dañ ragaloon yàlla mu jaral leen ñuy dugg ay xalwa di nekk ci dégg nga àll bi di jaamu yàlla ba yàlla xamal leen boppam ma ne nag loolu yàlla téewu ko de
nam daan mayee nit ñu baax ñi ba léegi mu ngi koy mayee dafa des ci yow sa itte ak sa ragal waaw man yattaqillaahu yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib man yàlla maa lay jox foo ko foogewut man loolu gëm naa ko de parce que nag dinaa wax benn story rek man zal lazi yuxridu llaahu xardan hasanan fa yudaa'ifahu llaahu wallaahu mu ne boole ma lebalee man yàlla ma fay leen waaw te yaa man ku ma fay nga kontaan dafa am benn jamono di Amérique sedda lool may jël benn $100 tay may jàng ne $100 bii du ma ko jaay dama koy denc balaa sedd bi ñëw ma ut ci ay yére yu diis jamono yooyu tombee ñu am examen dama daan dem ci suñu librairie bi study ba jeexal may ñibbi benn bés may dem ne ak xaaral ma jaar ci jumaa ji jullit tisbaar benn student bu jógee ko Saudi ñu ko ooyee Souleymane Al Jawad mu ne ma Ibrahim maanaam mu ne ma may ma tey buñ sel malee bul ñibbi dama la soxla biñ jeexalee mu ne ma bés ma ni jumaa ji dañ koo clean dañ koo nettoyé kaay jàppal ñu fekk maa ngi sonn ma ne waaye daf ma oo pour lan ñu defar néeg yàlla bi xaaral ma dimbale ko te yàlla tax sëñ bi keroog fa lañ nekk di clean ba ay boori 9 ci guddi ma soog a ñibbi ca ëllëg sa ma demaat ci librairie bi study bi maa dellu takkusaan jot ma ne xaaral ma dem ci jumaa ji julli biñ jullee ba jeexal mu ne ma Ibrahima damal soxla maanaam suma xel kii day tey su may wax affaire liggéey ma ndax man dama sonn mu ne ma suma mag bu góor daf day def business kañ ànd suma kër bi ñu àndee këram reer ba pare mu ne ma suma mag bu góor daf day def business diggante Saudi ak Amérique daf fi ñëwoon bu yàggul nag jënd fi ay yére mu ne waaye daal bàyyi na ko fi def ko àddiya pour jox ko nit ñi mu ne ma dugal ci néeg bi lépp loo soxla ci yére mu ngi fa daal la jiin jëkk ji ma ne allahu akbar ma ne maa ngi dencoon xaalis bi pour jaay ko yére waaye la ma lebal yàlla ci jumaa ji xoola fi mu nekk am naa loo xam ne soxla kon nag ami ñu emagum foofu koy suñu borom koo xam ne boo ko nekkalee dégg nga maam mu nekkal la te man damay wax ne nit ki dundam lépp ñaar la ci bugga mooy lan am teraanga àddina dee dem àjjana nit ki loolu rek la bugga waaye nag yoonu yàlla Muhammad sallam ànd naag Muhaas ibnu Jabal ñu dem ba ca kanam mu ne ko yaa Muhaas mu ne ko labbayka yaa Rasul sallam yonent bi sallam noppi ñu demaat ba ci kanam dégg mu ne ko yaa Muhaas mu ne ko labbayka yaa Rasulullah mu noppi def ko ñetti yoon mu ko ndax xam nga lan nay àqi yàlla ci jaam bi luy rayti yàlla ci jaam bi mu ne ko yonent yàlla nga xam mu ne ko jaam bi dafa war a gëm yàlla te bu mu ko bokkale kenn mu ne ko waaye tam xam nga luy àqi jaam bi ci yàlla mu ne ko su ne laa ilaaha illallah Muhammad du gëm ko yàlla amul benn right pour dugal ko ci safara kon in other words boo ne laa ilaaha illallah Muhammad rek yow moom waaye loolu yoon sax daf ko sax mu ne ku woman naka ku ne laa ilaaha illallah taxal janna asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. al islam waxtaan wi am na solo lool laa ilaha illallah kon nañ ko wax ndax ñu duggi aljanna da jannatul firdawsi la ñëpp di wër macha allah oustaz Moustapha ma am laaj bu ma lay laaj yàlla dafa tuddee boppam borom yërmande li borom njëriñ li waaw ma bugga nag nga wax ma yow lan nga xam ci njëriñ suñ borom subhanahu wa taala. njëriñu sunu borom moom ñépp ko xam ñépp ko yëg yërmandeem it ñépp ko xam ñépp ko yëg wa rahmati wasi'at kulla shay yàlla yërmandeem dañ nit ñépp amul kenn ko xam ne yërmande yàlla dafa la bàyyi amul ku ci nekk rek sunu borom mu ngi lay sàmm di la dundal ci yërmandeem comme ni ñu koy waxee rek tey oxygène bi ñuy noy
fi ñu koy noyyi. ci njëriñ waaw. ci yërmandeem la ci njëriñ waaw. ci yërmandeem la ci njëriñam. waaw. tey amul kenn koo xam ne moo mën a wax ne man maa téye oxygène. yow gisoo koy da ngay yëg ne rek yow yaa ngi noyyi. yaa ngi noyyi rek di def dëgg la. waaw te buñ la ko doon jaay ni mu koy faral di waxee wala ba l'hôpital ñu bëgg a jënd oxygène benn bu ndaw leen lay jaay xaalis bu baree bari. te du la yóbbu fii fii jeex nga taxaw. ma ne ko du la yóbbu fii yàlla na la jox fii def ceeb. dëgg la. kon loolu yërmande njëriñ. beneen bi ñu des nga jël sa bët yi ngay xoolee di mën a xam ne lii dafa lii loolu foo ko mën a amee am ñoo xam ne bëgg nañu gis yàlla nattu ne la mënuñu gis yow yàlla jox na la yaa ngi mën a gis di xàmmee loolu ci yërmande yàlla ci ay njëriñam la wërsëg bi nga xam ne yaa ngi koy am foo koy ñëw foo koy amee suñu borom subhanahu wa taala ci njëriñu kan la qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar yàlla nee na kan moo leen di wërsëgal asamaan suuf ku leen di wërsëgal tey li nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci wërsëg yépp ci diggante ñaar lay jógee mooy ndox mu wàcc ak suuf si li ñuy jëfandikoo yépp ci diggante boobu lay génn li ñuy lekk ak li ñuy sol ak li ñuy jëfandikoo yépp ndoxay wàcc ci suuf wala boo ñuy gën ko ci biir suuf si kon yàlla mooy wërsëgal ñépp amman yamliku as-sam'a wal absar sa dégg yii yàlla nee na kenn moo ko jox sa bëri yii kenn moo la ko jox njëriñu kan la. suñu borom subhanahu wa wa taala yuxrijul hayya minal mayyit. waaw wax ju ma xay. wa yuxrijul hayya minal hayy wa yuxrijul mayyita minal hayy. kan mooy fekk lu dee mu génn ci lu dund. wallaahi suñu kan borom moo ko xam yàlla rek. moo ko moom. kan mooy fekk lu dund mu génn ci lu dee. moom la yàlla rek. waaye wa man yudabbirul amr mbir yi kan moo koy plan. waaw wallaahi azim. suñ jotaay bi kan moo ko plan. moom la de subhanahu wa taala. bu neexoon yàlla kenn ñu am ngànt. wallaahi loolu de dëgg la. waaye tey du nganta tey du nganta parce que tey bésam la. tey du nganta Oustaz Moreau ma daal di ñëw ci yow lan nga xam ne moo la éem ci suñ borom. xam nga éem comme lu la waar waaw boobu moom bëgg naa nga ma ko li la éem ci kéemtaanam yi waaw nga limal ma ci rek tuuti ñu dellusiwaat tey plateau bi dafa neex parce que tey ki xewle la. macha allah alhamdulillah soxna Amina sa laaj ila ñinen karo ñin kummata baake wala mo mine e kaba kuya ala la kuwoto allah subhanahu wa ta'ala ala kuwo nayen kaba kuya ja siyata ala la kuwo be mu kaba kuwolde kantum ka faŋo ye a fo ñaameŋ laysa ka mithlihi shay aniŋ feŋ maŋ muliya ite ala niŋ feŋ misaal noo la ala mu maŋ solo te me ye a loŋ ko ite aniŋ feŋ misaal la noo tuma wo tuma ite daawo daa je hadamadiŋo korta je a loŋ ko alawo be bambandiŋ je le ala nana maŋ kori kuu la wala na mandinkoolu ka too la korbal kula manso me yalon ko amman kor kula subhanahu wa ta'ala bari ay dafeŋol da kabiri jinnolu fo malaikolu wula kono dafeŋolu suru kono dafeŋolu ba kono dafeŋolu aniŋ saŋo kono dafeŋolu nga dool lom man dool lom bari ala la dafeŋolu ay men kanu ay men kanu dafeŋol beete wala mo hadamadiŋol wo dalil saabu kammala anata hadamadiŋol fananta aye marandi responsibility baal la wala mo inni jaa'ilun fil ardi khalifa akaye hadamadiŋol aye walla ke banko ñiŋ kaŋ ñaatonkolta aye ke maral laalti aye ke mansalti aye ke duniya tiyoto wala mo ñin dafen dool be mu hadamadiŋol la joraŋol lati fe wo fen biyata hadamadiŋol ye ñin dafeŋol kono i samuta ye fam mu nafaŋal ala jibe ita hadamadiŋo i se sajio soto ala la dafeŋol la i ma daa bari sajio be bulo kono pour ñin kamma i se ila nafa soto a bala
isa ba soto isa niso soto isa ñonkoma soto isa suwo soto isa falo soto ñu be mo ala la dafa wala to bara ala e di ta dama dama la pour ñen kam ay sey nafa ala e londo di la hakilo me yalon ko ala fano mota dan la fala mo mune atana ñu dafen dol bu ka fen create no bu ka fen dada no ala ma hakilo di la bara ala e hakilo men di hadama di wala kaba kuyar wala mo ñine karo ñi jabbe do ala hadama di wala hakilo ñina kaba kuyar ala e hakilo ñi da ñamel kaba kuyar da baake ala jibe dunya la ñi development no be hakilo la do ko la wa hakilo jamala ya da wala ala subhanahu wa ta'ala wala na ala ya fa ko fi anfusikum afala tusirun wa ma bikum min ni'matin fa min Allah fa wo fen nin ne mo la mo membe hadama di wal bulu dunya jam alon ko be bota jamala ya ala subhanahu wa ta'ala atal tama be woto ndol hadama di wal manyan na nyina la ala la kanto ala man nyina na de ala man nyina na ala da fe jamala da baraye responsibility me alon ko anaye fi samante ya men di hadama di wala da fe kilinti ja di men wala na min hadama di mo fi sir wala ya ta ala la dron subhanahu wa ta'ala alon ko wonota ñi ñala de fisir wala ya ka fisir wala ya ala la dron alon ko anota ñi ñala ya anu dahata ye woto be mo be ya marla men na wala mo ala la ndemo wallahi mota jola no ngon ka fanya ma fa jana mustafa oxygen o me alon kon ka ni jial mbikaje imala ka na nyame ala ya be parande ta hadama de mo ni surata la wato nan de yata ya fintindi ya dundi ba do fintindi ba do o be mu fennati me alon ko alala ne mo la mo hadama de wala woto sakata ala fenne di hadama de wala fana me alon ko sanola mo dunya ni lakra wala mo hakilota amina la jabiro mo walti ba ko yam munaka ba ko yate alala ko wala mo ala hadama de hakilo da nyamenna wala ka ba ko yate nya alala ko to ada wada mantende ka ko jamal ba alala ko to bari sakata nga alala nemo nga murunda kan subhanahu wa ta'ala ya mar menna ata fon la nafata je wala mo dol hadama dum wala nafal bi je wala mo kabatu kabla la ya maro no ka fatala fatande ba wa sallallahu wa sallam jërëjëf oustaz Moro am na solo lool a barata baake ma ñëw nag ci Ibrahima Mboup waaye dama la doon laaj benn question rek lan ci tënka lan mooy li nga xam ne moo la éem danga maa suteel benn mbir rek lan nga xam ne moo la gën a éem ci karaama suñ borom yi jant bi laa wax ndax boo xoolee àddina bi réew yi niñ bare te ñu benn jant la waaye ku ci ne boo xëyee da ngay foog ne jant bi yow la xëyal bu jant bi sowee da ngay foog ne jant bi yow la sowal tey ñun ñu ngi ci boori ñu ngi ci ban time ñu ngi ci ay boori 10 waa India fii xam nga jant baa ngi fi ne fang ci kaw waa India ñoom tey ñu ngi ci ay 6 o'clock jant baa ngi fay so te benn jant bi la dama ne ku mun loolu kum yéemut leneen du la yéem asalaamaaleykum. te buy soo dara du yëngu. wallaahi buy fekk dara du yëngu. te may ma da ngaa gis mu jóg bu fenkee di muuf ba diggi bëccëg mu leer nañ muy wàcce te doo gis loxo bu ko muuf doo gis bi sëñ bi loolu ku meemut la looy yem ko jala jalaaloo man jantam baa ma yem man waaw benn janta bi di saaf dëkk bi yëpp dégg di saaf ko àddina bi yëpp Allahu akbar dafa bokk ci yi wane ne yàlla wallaahi kenn li ngay laaj aw moom ne inna rabbakum allah seen borom mooy yàlla dëgg la alladi xalaqa samaawaati wal arda fii sittati ayyaam yàlla bind asamaan ak suuf ci juróom-benn fan wa shamsa wal qamar dëgg la oustaz man nag ma ñëw si li ma yéem man li ma gën a éem man xëy na ku ne ak sa tolluwaay man pileen éem na ma parce que li tax mu éem ma mooy dafa doon loo xam ne dara téyewu ko te muy weñ
asamaan si bu ci xasee ba jóg ba dugg ci biir amut tali amut lampi trafic la lampi mbedda te guddi laa daw lan moo ko xamal ne yoon bii moo jëm Amérique yoon bii moo jëm Màkk yoon bii moo jëm Europe ci doole yàlla ak kattanam foo xam ne amul tali boo xasee ba jóg dangaa niir daf laa tiim nga tiim niir wër la man de loolu doon na loo xam ne man bokk na ci li ma éem waaw bokk na ci li ma éem lool gis nga sëñ Moro dafa wax ne sëñ Moro wala sëñ am ko wax ne yàlla daf ne woon Adama inna jaan xalifa waaw mu ne yonent yàlla Daawuda inna jaalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq yaa ngi dégg waaye tam mu ne wa allamal aadama lasmaaw kullaha gis nga pilot bi bu toogee ci biir plane bi GPS lañu amee wala lu ñu ooyee compass loolu la ñoo programme rek mu leen di wan plane bi dem bi àgg doomu aadama yaa daf ko xamal lam joxoon aadama mooy rogaat ci ñun ba léegi moo tax lu mu wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waru ko ne utal xaalis de da def ko ne iqra jàngal xam-xam parce que xam-xam yépp ci yooyu lay tuddoo mooy lépp kon nag wax dëgg yàlla rek ay xam-xam yàllaay leer gis nga leer ba mu defoon ca aadama xam-xam ba mu defoon ca moom benn malaaka yi suutal leen ko ak li malaaka yi foor yëpp mun na suutal leen suma jaam bii kii ma bind kon doomu aadama dafa war di xam moom mooy kan waaw asalaamaaleykum waaw baay macha allah aja jël leen oustaz na plateau bi tànga ba pare jox oustaz Moro doomu aadama war a xam moom mooy kan boo bugga naa ko xam mi nga wax plane ak njanaaw yi yëpp buy naaf jaww ji lu gis la ko téye waaye yàlla daf ñuy wax la mu ko téye mooy maa yumsikuhunna illa rahman ki leen téye mooy yàlla innahu bi kulli shay'in basir lépp yàlla nga koy gis doomu aadama xam-xam bi ko yàlla jox ci lay créer ba defar li nga xam ne mooy plane comme GPS bi mu wax nii tey par exemple léegi man soo bëggoon ne foo xam ne xaw ma ko par exemple bëgg naa ñëw fii lu muy wax la soxnaa bi seen ma sa GPS. waaye foog loolu GPS bi tamit oustaz bopp la. waaw moo tax ma ne damaa boppi doomi aadama moo njëkk a nekk GPS de. boo man boo gisee sa location rek. waaw lu ma laaj ci kër ga damay topp sama téléphone rek topp GPS bi. waaw ba may daay rek soo ñëwee ba war a jaar dina wax ne koofal fii. koofal fii tàll la boo ñëwee baag si mu ne la yeneen yegg si nga fi nga taxaw na foofu la. loolu doomu aadama moo ko mën a defar. doomu aadama fan la mën a jëlee foofu mooy leen wa allama aadama al asmaa yàlla moo xamal sunu maam aadama lépp dafa des nit ki muy développe xelam di xalaat di seetantal ba defar loolu. moo tax yàlla ne borom xel yi laay wax. mu nga waaye loolu lépp boo ko daaxee fa muy dellu. mooy day dellu ci kattanu yàlla. nga xam ne moom lépp. subhaanahu wa taala amma subhaanahu wa taala kenn moom. kenn moom suñu mooy borom lépp. moo tax moo wa man yudabbiril amra fa sayaquluuna Allah. moo tax mu mujjee ne fa zalikum allahu rabbukum alhaq. kooku mooy yàlla. kooku mooy seen borom. kooku rek mooy dëgg. wa maa daa ba'da alhaq illa dalaal. ba pare oustaz ma dal di ci sànni balaa oustaz Moro di jël man foog naa ne xam dayoom xam kàttanam xam moom mooy kan moo tax mu ne mun naa bale lu nekk ba mu des ku ma utal ndeng. waaw xam nga foofu suñu borom mu ngi fiy wax ak jaamam ñi ëllëg ne mën naa jéggale lu ne ba mu des bokkaale xam nga ki nga xam ne kàttanam ni la toll nga xam ne moo mën lépp moo defee lépp mooy borom lépp kenn moom lu am moom la kooku soo ko wutalee ndend rek gore wax tey ki la jox lépp defal la lépp nga ut kooku maramanteen soo ko defee rek gore wax wax ci mbaaxam ak yërmandeem nee na li fii yaa ngi dund may naa la mën nga tuub li fii yaa ngi dund mën nga tuub yaa ngi doon la jéggi waaye li mu bañ mooy nga yóbbaale bokkaale ba ci kanamam moom di bokkaale yàlla ba àgg ci kanamam di ko bokkaale loolu bu yàlla du ko baax la du ko jéggal ca oustaz Moro yow it nga sànni ci kàddu lan la wax ci
li la gën a éem yow tamit ci moom ak i tamit dayoom yi tolluwaayam yi ni mu toll. alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina ala subhanahu wa ta'ala ba pare nga tàggoo waale atakaye dandulata alaman dandulasor andu kañum feŋol mel bee fote ñiŋ bee mu kundimnete ala la nafaato hadamadiŋo le ay nafaa meŋ ka hadamadiŋo le duniyaa kataa ñaamun kuwol ka fintiwol ñaama kuwol dol be keeriŋ bii luŋ dowol mantara keeri jamanol binaa kuu dol be finti la mais ye a loŋ ko wol mantara keeriŋ bii ala subhanahu wa ta'ala ala londo fanuta fanu ñaame ye a loŋ ko dandulata yo anata alquran ko ako wa yakhluqu ma la ta'lamu wo fota kiilaala jamano ni ñiŋ jamano tema ku jamal le fintita men ye a loŋ ko wol mantara keeriŋ noŋ kiilaala jamano andu ñiŋ wa yakhluqu ma la ta'lamu na ñiŋ wo be continuer la fo janniŋ duniyaa be bala kiilaala jamano plenol te keeri motol te keeri bari bi plenol be keeri no motol be keeri fendol be keeri men ye a loŋ ko computer be keeri wol be mantara keeri ñiŋ jamano meŋ baa kono te jamano meŋ binaa dol la jamano ko la ku dol be finti la mais ye a loŋ ko dol fanaŋ ma wollo wo jamano tuyel le be wollo ala la londo moo sa bunda soronda man wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ala la nemo niŋ ko be sila ŋa konte ñiŋ ta konte la mo hanni fan keta ala la walla ŋa lo karoo ke je walla sanjo ta banna no ala la nemo niŋ moolu koy baa konte la ta konte la no ala nemo fanuta hakkilo la miirote le aniŋ daala foorote woto meŋ be jee doro wala mo ŋa buña aniŋ kuwol bee murunde ala kan subhanahu wa ta'ala solata mbul men na wala mu ka batu adama nkana fula ka faam yo i ka daamen fanaŋ fo junuboo warta ñaawa ñaam niŋ tuubita ye tuuboo say ala ma tuuboo safoo timmata doro lonna le ye a fo ko ala be yanfale mala inchallah bari junuboo me ye a loŋ ko ala be ka yanfaa ye wala mu fulanka fo ye junuboo niŋ naa faata saya ye soto a ta fulanka fo ye junuboo be la junubool kono ala be yanfale bari niŋ be baluwori ye fulanka fo ala ma i naata ye tuubi say ala ma subhanahu wa ta'ala andi la tuuboo ñiŋ satoo ñiŋ timmata le Allah subhanahu wa ta'ala yanfalal mata be yanfale male wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad me ala tan fana subhanahu wa ta'ala kuma kama mel fata jang français kenya daf na fatu dunya ni lakira parce que ñe fana sadati me yaron ko abe nafala hanina kabro ko nafa ko la dala dan fana subhanahu wa ta'ala camera ti ñim fala sa aparaji fulbe TV wala sa baraka ke TV ñen to inshallah yo sallallahu wa sallam ala nabiyyina jërëjëf oustaz Moro ñu daal di bàyyi oustaz Moustapha moom tam mu tàggoo. waaw alhamdulilah ci gàttal daal buñ bëggee xam yàlla buñ delloo ci suratul ixlaas mu leer nañ ña doon lu gàtt mooy yàlla kenn la allahu ahad allahu samad yàlla mooy kii ñépp jub ku jàppale naan yàlla ah boo ko utal ndeen fekk nga am jàmm mu ngoor maanaam mbindeef yëpp dañuy toog di ko woo ku ci nekk la ngay wax mu ngi lay déglu kenn di stop kenn wax ji du jaxasoo du wax ne yow diw noppil diw mu ngi wax xaw ma la ngay wax doomu aadama yi luñ bari ku ci nekk yaa ngi koy wax naan ko yaa rabb yàlla kii di wax ci soose kii di wax ci olof kii di wax ci mandinka kii di wax ci anglais kii di wax ci làkk wu ne xam rek ku ci nekk yaa ngay wax te loolu du ko di stop ku ci nekk mu ngi lay dégg kulla yawmin huwa fii sha'n loolu yëpp di jaxasoo bi kooku mooy yàlla mooy ci ñëpp jub lam yalid wa lam yulad jurul kenn boo déggee doomu yàlla dañuy fen yàlla amul doom kenn jurul ko it wala muy kun lahu kufuwan ahad kenn du moroomam kon kii mooy yàlla ñaan suñu borom mu war si ñu xam ko ak topp ko wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi jërëjëf oustaz jërëjëf ñu daal di jox Cheikh al Islam mu daal di tàggatoo. dina ami mbuub jërëjëf man de li may tàggatoo rek mooy nit ñi dañ war a dellu ci yàlla xam ne moo am lépp dafa wax ci benn xasul xursi bu ma gis mu ne lépp ci jinne ak lépp ci doomu aadama buñ taxawoon ci benn barab di ma ñaan alal pour ma may leen
mu ne dinaa leen may alal ba seen poos yi fees del te loolu dafay mel ni benn pour sa boo jël def ko ci géej génnee ko toqi ndox mu ne noonu lay mel ci suma alal man yàlla mu ne bu jinne yëpp ak nit ñëpp doon ma jaamu mu ne loolu du nag yokka ci suma nguur gi dara mu ne bu jinne yëpp ak doomu aadama yëpp bañoon ne duñ ma jaamu du wàññi ci suma nguur gi dara mu ne kon nag man yàlla li may seet mooy seeni jëf mu ne kon nag képp ku ci am lu na baax mu ne sant ma man yàlla waaye nag képp ku ci am naka si du noonu it mu ne bul mere kenn meral sa bopp kon kooku wax na dépp kon nag Seyda Ami ñu ngi wax jërëjëf di gërëm waa Fulbe TV di gërëm oustaz Moro Kanaji oustaz Moustapha Sall moom de tey bés ni ki tey papa laa koy ooyee ndax suma papa wax dëgg Moustapha la tudda te man suma xarit la woon baax waaw kon nag jàpp naa la tey nga doon suma baay waaw ngir suma papa waaw wax dëgg yàlla ma kontaan lool Seyda Ami di la wax jërëjëf ndax gis ngeen jotaay yii moom lañ fi am jotaay yii buñ ko nangoo mooy dëgg buñ ko nanguwut mooy dëgg buñ ko xamee mooy dëgg buñ ko xamul mooy dëgg ndax nit ki nag dundam gàtt na lool te ñun ñëpp xam nañ ne dëgg gi fan la bis bu ñu roccee roxo gi foofu nag moom duñ ne docteur yi yaa rek ay taxaw kon nag ku xam loolu door ko léegi balaa bis boobu ñëw waaw jërëjëf jazakallah xayra salaam wax ji rafet na kàddu yi rafet na macha allah tamit di la jaajëfal ci am la tey ndax sa yoon bi gàtt na soxla yi bari na te xëcc jalal nga ñu ci mel bàyyi noo def ñëwal teewee suñ jotaay bi nga bàyyi li nga def yëpp ñëw teewee ko kon yenn yàlla fay la ko yiw di sant yàlla rek di wax ne nag jotaay bi moom bii dañ koo dagga fii lañ koy emale parce que loo xam ne la ki ñoo waxtaanee moom amut doorin amut em suñ ko toppee tey bu nañ fee nekk junne at du jeex parce que kéemtaanam yi bari na njëriñ li bari na liñ ci war a wax bari na kenn xamul nu mu toll li mayee bari na nekk ci xol yi yal nañu yàlla defal dégg ak toppa te yàlla mee ñu koy yëg bu baax a baax ci xol yi di ko dundal di ko dundee kon doog may waxati rek ne Al Insaan Foundation ñun la woon ñoo leen indil waxtaani Yanda Taxawu Daara di leen fàttali rek ne leen Al Insaan Foundation moom suñ taxaw mooy jàppalante daara yi jàppalante jumaa yi soo ñu cee oo rek képp koo xamante ne nii yaa ngi ñoo seetaan di ñu bàyyi xel si plateforme yëpp si YouTube Facebook TikTok fu nekk ñu ngi fa képp koo xam ne yaa ngi ñoo bàyyi xel rek ñu leen a ñaax ci donation si contribute yi ñu mun a jàppalante daara alxuraan yi ci wàlli dundu ak ci wàlli lépp loo xam ne doomi aadama daf ko soxla rek ñu ngi ñaan képp koo xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla joxe ñor na la yal nga ñu jublu di def donation si seen donate yi macha allah ñu ngi cee gis seen bopp bu baax kon yal na yàlla yombal xaalis mais fan yeeg wér yi kàttan yeeg dal yi bañ mun a liggéeyal suñ borom subhanahu wa taala ñu dal di tàggatoo yéen fii ba next àjjuma incha allah jërë ngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير